أكرم بربك أثابي ليلا لقربي مع البلاء لا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله ñu ngi yeesalaat nuyoo bi njabootu maam Cheikh Ndaw ci jëwriñu sëñ Amdi Moussa Ndaw di ko jottali nuyoo sëriñ Amdi Khady Fall di ko jaarale ci yow mii di Sërif Assane Ndaw ak sëñ Modou Ndaw ak mboolem njabootu maam Cheikh Ndaw di sëñ bi di nuyu sëñ Amdi di ko jaajëfal di dolli ñaani di ko feddali ci liggéey bii nga xam ni wéyjur yaa ko bokkoon mu rafet lool mu dox ba ñëw ci ñoom it mu gën a rafet lool gën a yokk lool kon sëñ baa ngi sant sëñ baa ngi gërëm sëñ baa ngi dolli ñaan moom mboolem njabootu Baay Cheikh Ndaw góor jigéen mag ndaw ndax yëg na ni kàddu yi muy wax dégg nañ ko bu baax te ñu ngi ciy xëcc bu baax ndax dafa wax ne loolu ñu koy waxal moo ko wax bu wér ku yokkul yaa wàññi tey waxaat ni li sëñ Abdoulaye Mbacke waxoon lu amul tànk ginnaaw tànk kanam lam ku ca nekk war a jëm kanam te yàlla tëlewul dara te sëriñ bi lu si waay jéem man ko yéeg na ni nag xëcc googu muy santaane yéen a ngi ci bu wér sëñ Moussa ngi ci bu wér kon mi ngi koy ñaanal yaram a gën a woyof tànk yi gën a woyof sëñ Assane yàgg moo mi nga àndal di ñëwit ca Kansul Kitaab ba ci liggéey bi sëñ bi dara umb ko ci ndax day wax ne ku la gën a xam ëllëg moo la gën a xam tey ñun ñi fi nekk nekkal leen fi di seede ñoo bokk jëf ji kàddu yi may wax mënoon nga ko yëkkati sëñ Modou bi mën na ko yëkkati carnet bi ma yor mën nga ko yor sëñ Modou mën na ko yor liggéey bee yaatu kenn ku ne téye dara waaye li wér mooy xol yi moom sedd bu wér moo ci ne ndax li nu seede mënees na koo seede te wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa kon kenn ku nekk yoo liggéey bi yàgg na waaye sëñ bi yëg na ni nag ñu ngi xëccu te xëccu bi nag alhamdulilah moom it ñu ngi koy sant nag moom sëñ Amdi Khady Fall ndax soññ nanu ndax ku war a bay bëgg a bay doo bañ ko la soññ te taalibe yëpp yëg nañ ni jëwriñ yëpp yëg nañ ni sëñ Amdi aw doxinam soññe la kon nag loolu ñu ngi ko ci sant moom it waaye nag sëñ Abdoulaye dañu woon ku am pas-pas bu ni ku ma topp ma dem ku ma toppul ma dem boo gestoo di nga gis ku la topp kon wër na ni bu gestoo seen njabootu Baay Cheikh Ndaw ci jëwriñ sëñ Amdi Ndaw mi ngi soññewaat nag xel wu ne ak waa ca gën a metti sëñ bi nee na fay na asagal ahmaala fi ikmaamihi rafetu jëf mooy mat ga kon nag nañ ko topp rek ba mu mat sëkk rek noonu ñu ko sëñ Saliou waxee woon dem si lamañ sëñ Saliou su Njaay bu nu am yitte ci kori gi nan am yitte ci njabootu sëñ Bamba mii woor dañ war koo toggal ndogu ba noppee dégg ni wóorut nanu loolu gën a ñor mi ngi ñaan nag lu ci waay yëngu yàlla na tax sa borom defal la ci lu kawe sa jot barkeb sëriñ bi wa maa tawfiiqi illaa billaahi alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil aziim yaa rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayaati wa ujoori kase dimbalu yàlla yent bi tawfiiqi sëriñ bi أكرم بربك أثابي ليلا لقربي مع البلاء